يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا سيدنا محمدا عبد الله ورسوله فاللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فحياكم الله جميعا أيها الإخوة الفضلاء وأيتها الأخوات الفاضلات وطبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم الذي جمعنا في هذا البيت المبارك أن يجمعنا مع سيد الدعاة المصطفى صلى الله عليه وسلم في جنته ودار مقامته إنه ولي ذلك والقادر عليه أحبتي في الله إخواني في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ليس ثمة أدنى مرية أن مجتمعنا في الوقت الراهن يشكو أو يعاني من أوصاب عديدة ومن هذه الأوصاب الفتاكة عدم فهم القرآن فعلينا أن نعتقد بأن ما أفضل ما يطلب في هذه الدنيا هو العلم وكفانا أن نعلم أن الله تبارك وتعالى لم يأمر نبيه صلى الله عليه وسلم بطلب الازدياد من شيء إلا من العلم فقال سبحانه وقل رب زدني علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu képp koo xam ni ëllëg fas yéene na gis jetaay bii ñoo ngi koy nuyu ci bépp place bu mu toog di ko ziar te di ko baalu xaq di ñaan yàlla yàlla nu yàlla boole baal di sant yàlla moom mi ñu may ñu tàmbale weer wi ba agsi fii ñu koy sant mu dollu ñu ba weer wi yegg dalee ko ci Serigne Mohsine Thierno Malick Kane dalé ko ci mom wacc Serigne Mohsine ak ñi mu jangal té ñuy jangalé tay ci aduna bi yépp bo ñëwé ba ci Serigne Mohamadul Mamoun ñi mu jangal ñuy jangalé ci aduna bi yépp fo dem ci bërepp rek dafa fekk ko xamni ci daara ji la jaaré ba am Fatiha jëlé ci daara Serigne Mohsine ñoñu sampon daara yi loolu mota arab ni al fadl lil mubtadi néna ngeenel ñi nga xamni ñom ñoo tambalé ñoko am waye ñi nga xamni ñoom dañu ñew fekk ñu défaral leen ba paré ñoñu buñu gor gorlo mën nañu am ngeenel waye mënu ñu dab seen ay mam kon yalla yalla fayal ñu suñu mam yoy ile ñu ngeen ci dara jo xamni limu liggey keen mënu wax limu toll ñun ñi fi tok di jangalé talibé sëriñ bi mo ñu jangal masalan man ku ñi wax sëriñ Ahmed Abdul Hamid Baye Fall ñu gën ka xam ci sëriñ Baye Fall ci téngi jeen moma jangal serigne baye fall serigne mamour ka jangal ñoñu tay ji ni lolu moy seen bebet lolu moy seen liggey former ay nit yar leen bañu mëna tok ci bërepp yi tay di wé liggey yu mag ñi kon suñu serigne yoy yalla yalla fayal ñu leen lu mel nonu nak moy suñu mbebet ci daara ji moy génné fi ño xamni ëlëk dinañu mëna wé tas alquran ci aduna bi dinañu mëna tas diiné ji dinañu mëna taxawal l'islam waye tim dinañu mëna taxawal rew ndax jeunesse bi ñom ñoy yaakaru ëlëk su jeunesse bi doxé ëlëk dox su doxul rek ëlëk du dox loolu moy suñu mission yalla ñu yalla ba la dimbalé bañu motaliko mënu ñoo lim li nga xamni daara ji def nako ci ay jéego waye mën nañu wax di dal daara ji ci biir la tambalé won waye jamono ji genn walu talibé yi sax xaju ñu ci biir daara ji wutul nañu yeneen place waye ñoo ngi jëm pour daara ji am ay place yu bare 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 bu doon juroom ñaar sax baxna
waye li am solo ba am solo moy liñu bëgg té muy suñu mbébét moy tambalé ké fi ci ndar ak képp ko xamni fu mu mënti joggé bu ñëwé mu fekk fi jàng ak jàngalé lolu moy mission bi nga xamni moy suñu ëmm mom lañu bëgg matal lolu ñongi ñaan di sakku ci ñaan ci képp kenn ku ci nekk bu ñuy dimbalé rek nañu dimbalé ci lo xamni ni da fay gëna wéel suñu jàng ak suñu jàngalé ba taxna daara ji li nga xamni mom ngeen fi fekk moy fi mu tambalé won bis bu nek day gëna yokku waye lolu du suñu liggéey yu mag ñi la mag ñi liñu liggéey mën na ag fu nek dañuy ñaan yalla yalla ñu fa yalla agalé li ëpp solo ba ëpp solo dal moy ku nek xamni lolu mo fi nek ay doom yo xamni seeni doom lañu muy doomu réew mi muy doomu piti réew su région bi kenn ku ci nek am nga fi doom presque ñom ñepp dañu dajalo fi ngir sakku xam xam ngir mokal alquran lolu mo waral bërepp bi xawa xat waye duñu delu gannaaw duñu ragal duñu daw ndax suñu mam yi ñoñu gënon sonn te dawuñu won dañu fassiyene wëy ci liggéey bi rek képp ku ñu ci jappalé ak ku am yene jappalé ñu ci yalla ko yalla jappalé ba lolu mu motaliko ci jamm kon dañuy woté ci lolu ni ku ñuy jappalé nañu jappalé suñu liggéey bi gëna jëm kanam placeu xalé yi gëna yees fiñu wara nek gëna bëss gëna set ngir seen wër ak seen jang gëna yokku lolu moy message bi nga xamni mang koy lancer di nuyu wa info ndar ci suñu mbokk mu bax mi nga xamni mo fi ñew di cheikh sad bu sey liggey bi muy def ci dara yalla yalla jappale ko ci yalla barkel liggeyam ak kep ko xamni rek yaangi yeengu ci lu melni ngir dara jëm kanam yalla yalla defal la ci ndam lolu dal moy message bi nga xamni don nañ ko lancer di nuyu kep ko xamni ni tay ji ni talibe serigne mamour nga won jaar nga ci dara ji so gisé li xamal ni dara ji mi ngi lay nuyu xamal ni tay ñi ñolo wuti ci dara ji ñi ma togondok ñepp ak ñeneen ñu fi nekkul ñolo wuti ci dara ji tay na nga len bayyi xel ñu bayyi la xel yalla fo nekk rek lo fa tanké bu doon fatiha sax bo fa bayyi xel yalla dina la bayyi xel yalla yalla defal len ko defal ko bepp julit wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.